أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر ñu ñëw ci suñu darsu tay bi ci li nga xam ne mooy duratu taaj wa ujaalatul muxtaaj tey nag ñu war a dalee ci xàttey ku ñu raw maanaam almasbuux yaa ngi dégg waaye nag démb ci darsu bi dañoo jàng ñu ne képp koo xam ne day wasifa amul droit jàng beneen salaatu bu dul salaatul faatihi ku mënul salaatul faatihi wasifa wàcc na la loolu moom lañ jàng moom la borom téere bi wax donte nag am na yeneen ñaari wax yoo xam ne gis nañ ne ñëw na mel ni lu uuteeg loolu waaye daal mu'tamad li nga xam ne moom la ñuy sukkandiku moom mooy ku mokkul salaatul faatihi wasifa wàcc na la ku mokkul salaatul faatihi moom wasifa wàcc na la parce que loolu moom la borom téere bi wax moom la Seyd Ahmad Sukayri wax moom la Seydi Laxsanul Baaqili wax ci iraa ne fa man lam yaxfaz salaatul faatihi saqatat anhu alwazifatu xatta yaxfazaha loolu la Seydi Muhammad ibn al-Hasan al-Jakni wax ci al ajwibatu shafiyam ba moom sax dafa wax ne alwazifatu laa yajuuzu fiha gayru salaatul faatihi wa man lam yaxfazha saqatat alwazifatu alayhi daganut nga jàng beneen salaatu bu dul salaatul faatihi boo mënul salaatul faatihi wasi wàcc na la loolu moo nekk shuhdatul jaani moo nekk taysirul amaani bu Seydi Muhammadul Hajuuji ñoom dañoo wax ne salaatul faatiha rek la bu dul salaatul faatiha doyut te loolu itam moom la Seydi Arabi ibn Saaya wax te loolu ñii wax moo nekk encore ci jawaahirul maani moo tax Seydi Arabi ibn Saaya mu ne xasba maa huwa musarraxun bihi fi jawaahiril maani comme nu mu nekkee ci jawaahirul maani kon wax ji mooy umda waaye nag cëriwut borom jeysu moom wax na ne dagan na nit ku mokkulut mu def bëdal yaa ngi dégg wax na ne ku ko mokkulut itam mën na koo xool ak nangam waaye loolu moom rek ko wax Seydil Haaji Malik tamit radiallahu anhu wax na ci ifhaamul munkiril jaani waaye moom mu ngi waxee nag ci baabul istihsaan rafetlu maanaam rafetlu woon na daal ku ko mokkulut nga jàng sa beneen salaatu ba remplacer ko loolu daal moo ko gënal moom nga bàyyi wasifa carrément xam naa loolu moom mag ñi xam nga rek dañoo xam lu nekk ci wasifa xiir ci lool yéena yow waaye daal li wér daal te wér jugee Cheikh na Tijaani mooy wasifa moom ku mokkulu salaatu faatihi wàcc na la dégg nga wax bi léegi nag ñu ñëw ci darsu tay bi mooy wa atta dikkee na almasbuuqu ku ñu raw bi maa la nga xam ne faatoon na ko ca wasifa wa baadal faraaqi gannaaw sottil ak mbokk yi bu mbokk yi paree ci wasifa wi na andi lañ ko rawee woon waaye laa qablahu waxumoon njëkk mbokk yi di pare nag njëkk wasifa wi di pare moom mënta andi lañ ko rawee lim bëgg a wax daal mooy ki ñu raw bu ñëwee dabe bu gaay wasifa ba jàng seen jawharatul kamal bu mujj boobaa moom na delluwaat dem fay lañ ko rawee woon waaye mënoo ñëw fekk mbokk yi raw la nga ne xaaral gaaw ma dalay astaghfirullah al-azim ma def lu gaaw jot leen loolu lay tere moo tax mu ne laa qablahu loolu nag amuñ ci benn nas bu jógee Cheikh Tidiane ne nit mën na koo dabee ñu naa ànd ak Cheikh Tidiane itam gisuñ ku ko ci def wala ku ko wax borom jeysu daal wax na ne loolu dagan na moom rek ko wax moo tax borom xam-xam yi nag respecté nañ waxam ba ne ku ko def nag duñ la wax sa wasifa wérut dañ la wax ne la baax na waaye bu ko defati parce que loolu amuñ ci benn i'timaad kon waatal masbuuq bi ma faatu qabla al faraaxi baada al faraaxi laa wax gannaaw buñ paree waaye laa qablahu njëkk gaa yi di pare nga ñëw ne xaaral ma gaawtu jot leen ñu ànd ak ñoom ñu pare loolu moom moytu ko moo gën dégg nga wax bi léegi nag ndax kiñ raw mu ñëw dabe bu gaa yi àggee ci jawharatul kamal bu mujj ba di jàng inna allah wa malaikatu yusalluna ala nabi ndax dafay ànd ak ñoom jàng ko wala du ànd ak ñoom am nañ ci wute Sayyid Arabi ibn Saah nee na mën na koo jàng bu paree door a dem fay Sayyid Ahmad Sukayri nee na ko bañ a jàng te mu dem fay ba pare bu paree mu jàng ko yaa ngi dégg ndax kuy dabe si dafay bu ñëwee dafay a'udhu billahi minash shaitan bismillahir rahmanir rahim jàng fatiha wala du ko def
loolu tamit am nañ si wute Seyd Ahmad Sukayri ja nee na mën naa wax a'uudu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim jàng faatiha door a dabe waaye nag lu nekk ci fatxu rabbaani ak iraa bu Seydi Hasanil Baqili ñoom dañoo wax ne mën naa wax a'uudu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim kase waaye du jàng faatiha am ñeneen ci borom xam-xam yi nee nañ du wax a'uudu billahi mina shaytaan rajim du wax bismillahi rahmaani rahim dafay ñëw rek dal fu gaa yi toll loolu nag si la Seydil Haaji Malik radiallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi amin moom ci loolu la nekk wax na ci naylul maraam mu ne wala taawadan wala tabasmala yaa ayyuhal masbuqu niltal amala aw kama xaal mën naa mokk lu mu bayti bi waaye daal nee na bul wax a'uudu billahi mina shaytaan rajim bul wax bismillahi rahmaani rahim boo ñëwee rek na nga dal ànd ak mbooloo mi fa nga leen fekk ñetti wax yi nag yëpp wér nañ ku jàng Fatiha wér na ku def a'uudu billahi mina shaytaan bismillahi rahmaani rahim bàyyi Fatiha dal wér na ku ñëw bàyyi a'uudu billahi mina shaytaan bismillahi rahmaani rahim bàyyi Fatiha ñëw dal dabe yëpp wér na léegi nag ki nga xam ne moom dañ koo raw yaa ngi dégg te moom dafa tiim mooy farataam mu ñëw dab gaay ba mu leen dabee ba gaay àgg ci jawharatul kamal ndax dafay jàng badalam wala dafay dem fay lañ ko rawee ba pare door a jàng badal bi loolu tamit am nañ ci ute am na ñu wax ne bu gaay dalee ci jawharatul kamal moom dafay dem fay dalee astaghfirullah alazim fay bu àgsee door a jàng badalam am na ñu wax ne day jàng badal bi mooy ñaar fukki salaatu faatiha ba pare door a dem nag fay lañ ko rawee woon te wax ju mujj jooju moo gën a dëgër dafay jàng badal gi ba pare door a dem fay lañ ko rawee woon léegi nag koo xam ne itam masbuux la dañ koo raw te fekk moom dafa tiim waaye ba mu ñëwee rek dafa fekk gaay yi ñu ngi jàng jawharatul kamal kooku moom dafay sos wasifa boppam dafay ñëw toogee ne la def wasifa boppam waaye nag nee nañ dana am yoolab mbooloo yaa ngi dégg parce que yàlla yéene lay fay beneen bi mooy ki nga xam ne dafa ñëw roy masbuux la waaye moom it dafa tiim war a jàng badal wala sax duwul masbuux dafa jot gaay yi carrément dafa ànd ak gaay yi wasifa fekk dafa tiim léegi bu gaay yeggee ci jawharatul kamal moom mu jàng badalam pare ndax dafay toog xaar ñu tëj ñaan mu door a dem wala dafay dem boobu tamit bu ko ci neex mu def ko waaye li gënoon a rafet mooy mu toog xaar yaa ngi dégg ak yeneen atte donte mënumaa teewlu yëpp daal waaye daal wa atta dikkee na almasbuuxu ku ñu raw bi maa faatoo la nga xamee ne faatoon na ko baadal faraaxi gannaaw bu mbooloo mi paree la koy fay laa xabloo waxuma nag njëkk mbooloo mi di pare bu mu fa fay dara yaa ngi dégg waxatma ak mottalee maanaam ak mottali kulla dikrin bépp dikkar bi aaxiril yaqtiini ci mujj ak yaqtiin maanaam bépp ponk boo def nga wax subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun boo defee astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa fanweer nga def subhaana rabbika def salaatu faatiha juróom fukk def subhaana rabbika rabbil izzati def laa ilaha illallah téeméer def subhaana rabbika booy tëjaat defaat subhaana rabbika ñu ne loolu lañ bëgg waaye nag borom téere bi ne la wa amalu faasin waaye jëfi waa faas de ala tarkihi mu ngi ci bàyyi subhaana rabbika rabbil izzati googu baadal istixfaar gannaaw istixfaar wal haylalati ak laa ilaha illallah ñoom daal istixfaar bu ñu ko defee ba mu jeex duñ wax subhaana rabbika laa ilaha illallah bu ñu ko defee itam duñ def subhaana rabbika kon kañ lañ koy def mooy gannaaw salaatul faatiha ak bu ñuy tëj te jëfi waa faas nag moom muhtamad la Seydil Xuseyn al Ifraani dafa waxoon ne dafa wax ne kullu ma ashkala alayka amrun fi tariqati cheikhi farji ila amali zawiyati faasin lépp lu la réer ci tariqa bi dellul ca la waa faas zawiya ba di def parce que wa ahlu makkatakat adra bi shi'aabiha kon daal léegi wasifa gannaaw istixfaar ak laa ilaaha illallaah moom duñ fa def subhaana rabbika rabbil izzati léegi bàyyi nañ ko waaye waxat mi mi atil haylalati ak mottalee téeméeri laa ilaaha illallaah yi nga mottalee ko bi ci muhammadu rasulullahi alayhi salaamullahi nga mottalee ko ci muhammadu rasulullahi alayhi salaamullahi loolu tamit bëgg nañ ko yaa ngi dégg waxat mil jawharati ak mottalee jawharatul kamal bi rafil be ci ñuy wasifa ñu mottalee jawharatul kamal bi rafil akufi ci yëkkati ay ténk fil axirati ci jawharatul kamal bu mujj ba bu ñu fa àggee na yëkkati seen loxo yi tàllal ko comme kuy nangu ñaan parce que Seydina Cheikh Ahmed Tidiane noonu la laan def wa jalsatin bëgg nañu itam toogaay ka salaati gu mel ni ki toogaay bu julli inda saabiati fa juróom-ñaareelu jawhara ba bu ñu àggee ba si juróom-ñaari jawharatul kamal bi bëgg nañ nit ñi sensé seen toogaay ñu toogoon yenn toogaay doy waar yëpp ñu defaru
toog comme ni ngi toogee taaya ba wasifa bi jeex parce que ci juróom-ñaareel boobu ci la yonentu war a ñëwee ñu def ko ta'ziman lahu wa ihtiraaman. am na nag ñoo xam ne ñoom danañuy changer seen toogaay ba nga xamee ne ñu ngi nekk ci première jawharatul kamal yaa ngi dégg Seydi Laxsanil Fatwaaki moom daf laan changé jotaayam ci première jawharatul kamal bañ ko laajee mu ne ñenn ci ulama wu tarixa bi noonu lañ doon def mu cité si ku mel ni Seydi Muhammad Gannoun mu ne ci premier bi la ko daan defee. Seydil Xuseynil Ifraani moom it daan na changé toogaayam benn bis ñu gis ko mu toog ba wasifa wa jeex saasiwut toogaayam bañ ko laajee mu ne wasifa wi tey yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa teew ci ñeenteelu jawharatul kamal te moom mu ngi daan changé toogaayam ci juróom-ñaareel ba loolu moo tax mu toogee noonu ba mu jeex parce que rus naa nekk di defarwaat ci kanam yonent sallallahu alayhi wa sallam dégg nga kon ak changé toogaay bi inde saabaat fa juróom-ñaareel ba nga toog comme toogaay kuy julli wal xat mi bëgg nañu itam mottalee wasifa yi bi aayati inna allaha wa malaikatahu ci aayaab inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi nga jàng ko. bëgg nañu itam wa salaati ak julli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moom boo jàngee inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ba mu jeex nga jàng alayhi salaam sallallahu alayhi wa ala alihi kon wa sahbihi wa sallama taslima suma topp bëgg nañ suma axiri suratul yaqtini topp itam ñu ngi sàkku ci tijaan yi wasifa bu ñuy tëj seen wasifa ñu tëjee ko ci suratul yaqtini axiru suratul yaqtini mooy subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun maanaam daal melaw wasifa boo ko bëggee xam gannaaw boo waxee a'uudu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ba pare jàng fatiha ba fatiha bi jeex ba si wala daalina amin da ngay def astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum fanweer jàng salaatul fatihi juróom fukk bu juróom fukki jeexee nga def subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin ba aaya bi jeex nga jàng laa ilaha illallah boo demee ba ci téeméeri laa ilaha illallah ba nga jeexalee ko ci muhammadu rasulullahi alayhi salaamullahi wala nga indi kalimatu siyaada bi mooy sayyiduna muhammadu rasulullahi alayhi salaamullahi nga door a jàng jawharatul kamal fukk ak ñaar bu jeexee nga ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ba aaya bi jeex bu jeexee nga teg ci sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman boo ko defee ba pare nga door a def subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna boo ko defee wasifa bi jeex na bu jeexee nag mu ne suma rafil akku fi topp nag yëkkati waa tenq yi maanaam tàllalaat tenq d'abord ngir ñaan wa duwaay ak ñaan siran ci yelu yëkkatiwaat tenq yi nit ñi ñaan ci yelu ku nekk ñaan say soxla ak sa soxlaay mbokk ñaanal sa bopp ñaanal say mbokk wala bu fekkee am na ñaan gu ñu ràññeeku gu ñu jàng ñu jox ko benn mbokk mu jàng ko ñu ci def wax amin summa masxil wajhi topp masa kanam gi bi himaa ci ñaari loxo yi maanaam boo ñaanee ba pare nga raay sa loxo nag si sa kanam dégg nga wax bi bu loolu pare nga xam ne wasifa bi jeex na nag ñaan nañ ba pare mu ne suma topp bëgg nañ musaafaati kulli man jox loxo képp koo xam ne ala yaminihi mu ngi ci ndeyjooram képp ku nekk sa ndeyjoor nga nuyu ko wa shimaali ak ci càmmooyam ak ku faree càmmooy wa man ak képp koo xam ne am kana jàppandi na nga nuyu ko baaduhu gannaaw boo nuyoo ku la faree ndeyjoor ak ku la faree càmmooy képp ku la jege rek nga mën koo nuyu si sa kanam ak sa gannaaw yaa ngi dégg ñooñu ñëpp nga jox leen loxo loolu itam bëgg nañ ko comme niñ ko bëggee woon ci julli rek ndax loolu sunna la sunna yonentu la sallallahu alayhi wa sallam borom iraa mooy Seydil Hasan al-Baqili wax na ne na ngeen nuyu mbokk yi bu ngeen paree bu kenn téyee loxoom bañ a joxe loxo ndax fa innahu suu adabin loolu ñàkk teggin la kon bokk na ci teggini ñu joxante loxo léegi bu fekkee ne yow ki nga dendat dafa nekk koo xam ne dañ koo rawoon bañ tëjee noonu ba nit ñi di joxante loxo moom mu ngi concentré wu di fay lañ ko rawee woon nee nañ boobaa nag moom bu ko jox loxo lu gën a yella daal mooy nga bañ koo jox loxo di ko jaxaseeg yooyu ñu ne kon nooy def ñu ne na nga ko xool rek ci bashaashatul wajhi maanaam na nga firi sa kanam gi rek nga xool ko mel ne ku ko xaw a yëkkati loxo muñ ci kanamam pour mu xam ne yaa ngi koy nuyu waaye bu ko jox loxo dégg nga wax bi boo ko joxee loxo mu jox la nag dara nekku ci waaye daal soxlaal ko googu moo tax ñu koy bañ soxlaal gi mën na koo yóbbee ci def lu ñuy sib
kon suma musaafahati kulli man ala yaminihi topp moom tijaan bi na jox loxo képp ku ko faree woon ndeyjoor ci wasifa wa shimaali ak képp ku nekkee woon ci càmmooyam wa man ak képp koo xam ne am kana jàppandi na baadu gannaaw bu mu nuyee ñaar ñu ko dendoon ak moom képp ku mu mën a nuyuwaat na ko dem nuyu dégg nga wax bi mu ne wa xamala xenu na al imaamu imaam sahwal wazifati sahwa jamaju wasifa wi wasifa bu jamaj amee imaam bi moo ko gàddu maanaam kon ñeneen ñi dara warul leen si même imaam sax du jàng waaye moo ko gàddu parce que imaam bi imaamul wasifa borom xam-xam yi dañoo wax ne mooy ku ubbi ñenn ñi dañoo wax ne mooy ku ubbi wasifa yi mën nañ koo def muy ku ubbi wasifa yi waaye mën nañ koo def muy martabatu Cheikh Ahmed Tidiane mën nañ koo def itam muy martabatul jamaa maanaam imaam bi mën naa nekk martabatu Cheikh mën naa nekk martabatul jamaa mën naa nekk ki nga xam ne moo ubbi wasifa yi kum si munti doon yow yaay gàddu jamaj gi waaye mbooloo mi moom duñ jàng jamaj ci wasifa mbooloo nag ñetti xaali yi la mën a demee mooy benn mbooloo mi ci boppam ñoo ànd yokk wala ñu wàññi bu fekkee dañoo yokk dañuy neenal lañ yokk rek waaye duñ jàng duñ def téeméeri astaghfirullah daal imaam du ko def mbooloo mi duñ ko def kenn du ko def parce que wasifa mbooloo amul jàng yaa ngi dégg wala soit ñu wàññi benn per wala lu ko ëpp boobaa lañ wàññi moom war na leen dañ koy mottali ku nekk si ñoom maanaam dañuy àndaat mottali lañ wàññi woon buñ ko mottalee ba pare ñu tëj jeex na amul téeméeri astaghfirullah amul dara muy ñaareel xaal bi yaa ngi dégg wala muy benn xaal bi kon mbooloo mi yëpp ànd jamaj ñaareel xaal bi mooy kenn ci mbooloo mi moom moo yokku dara bu ko yokkee boobaa na nee na lam yokk rek waaye imaam gàddu na ko du fa nekk di defaat ay téeméeri astaghfirullah wala dara wala dafa wàññi woon dara lam wàññi nag war na ko boobaa bu wàññi woon benn per na ko indi na ko jàng waaye bu paree bu mu ci teg téeméeri astaghfirullah parce que waru ko boobu mu ngi ci biir mbooloo mi wala dafa nekkoon ci mbooloo mi ba pare di fay lañ ko rawee woon nekkoon masbuux far mu jamajee foofu nag dafay uuteeg julli bu doon si julli la bu imaam selmalee nga jamaj yow yaa koy gàddu waaye bu dee wasifa la comme duggoon nga ci mbooloo mi même boo demaatee di fay boo defee jamaj ba tey doo ko jàng mbooloo mi ba tey moo koy gàddu yaa ngi ci zimma bi ba tey maanaam yaa ngi ci ndoddal imaam ba tey dégg nga kon wa xamala xenu na al imaam sahwal wazifati jamañu wasifa bi imaam a ko xenu wasifa mbooloo moom amul jàng kenn du si jàng Sayda Arabi ibn Saah wax na ne képp ku fa nekk di jàng ay jàng ak yooyu ko xëppal na def na lu bon itam léegi wal munfaridu aji wéet koo xam ne dafay wasifa moom kenn kooku moom yej baru dana mu jàng kal wér di ni ko woon sa wér da rek koo xam ne nag moom kenn mooy wasifa kooku moom bu amee njuumte dafay jàng waaw dana jàng téeméeri astaghfirullah maanaam bu yokkee dana jàng téeméeri astaghfirullah bu wàññee dana andi lam wàññi bu paree mu jàng téeméeri astaghfirullah bu doon nag ca mbooloo ma la nekk bu wàññee dana ko andi waaye du am téeméeri astaghfirullah kenn du ko jàng mbooloo ma yëpp bu ñu àndee juum itam wàññi danañ matal waaye duñu andi astaghfirullah bu ñu àndee yokku lañ yokku dañ koy bàyyi noonu neenal ko rek waaye kenn du jàng waaw loolu mooy lenn ci mbiri jamaj ci wasifa kon mën nañoo am foofu bu subaa insha allah ñu tàmbali ci mbiru xadara parce que wasifa bi yaakaar naa foofu la yam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin